su fekkee da nga bëgg listixaar gu leer lépp di alquran ak sunna wool Cheikh Ahmed mu faj say aajo. su fekkee da ngay dugg ci sëy wala nga nekk ci projet wala nga bëgg a dem tukki ji wala ci sa wàllu yaram wooteel gaaw lépp lum la wax di nga ci teg sa bët su neexee yàlla. ñi ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp ci King Taalif. tey nag ñu indi leen histoire bu yéeme bu doy waar lool boo xam ne ci màggal gi la xewoon. naxaate bu yéeme bu doy waar. ñi ngi lay ñaan bu daroon benn soxna ñi ngi lay ñaan nga seetaan ko ba mu jeex te partagé ko tey sem vidéo yi ñi ngi la koy ñaan te soo noppee nga joxe sa commentaire muy lu doy waar lool. maa ngi nekk benn xale bu jigéen man nag musuma ñëw Touba wala may màggal si waaye nag yàgg naa ko bëgg lool ngir màggal si Touba waaye nag dama fee xamul fenn foo xamante ne mën naa faa dal daanaka bokkoon na ci lu ma daan te màggal si. xam naa ne rek Touba moom ku fi ñëw danañ la dalal danañ la def lépp waaye jékki-jékki di ñëw noonu rek laa mënul woon ba tax na benn bis may connecté wu ci internet bi ci Facebook ma daal di gis koo xamante ne dafa daal di publier daan ne màggal gi de ku ma dalal si rek laa bëgg ma teral ko ganale ko berndeel ko defal ko lépp ndax ñun murid day màggalu Touba rek lañ am te suñ Touba day jaral nanu màggal gi ñu tay la sunu lépp képp koo xamante ne da nga ñëw day boo ñu dalalee danañ la sant danañ la gërëm ndax day duñ doyal ay gan benn yoon ndax màggal gi sëñ bi bernde la woote. daa di wax ay waxi postéefam ma daal di doyloo li mu wax lool ma daal di ne kii de kon maag sama morom yi nga xam ne bëggoon naa ànd ak ñoom ñu màggali kon de bay boo mu jéem a dugg wax ak moom su fekkee danañ mën a dal ci moom. ma daal di dugg ci Facebookam daal di xool gis mu def profilu sëñ bi waaye bi ma duggee ci ay albumam gisuma mu def benn photo ma ne kii day xëy na day murit boo xamante ne bu am pastéef la lool boo xam ne sëñ bi rek moo ko ñor moo tax nekkul ci ay bëgg àdduna ak yooyu. ba tax na ma daal di ko yónnee message daan ne ko yow de li nga wax léegi moom daal xam naa ne moo ma tax ma yónnee la message ndax man yàgg naa bëgg a ñëw Touba lool waaye nag dama amutoon fu ma dal waaye sa publication bii nga def de moo tax ma ne xaaral ma dugg wax ak yow su fekkente ne dinañ mën a dal si ci yow de man de maag samay morom xam naa incha allah ñu daal di ñëw. mu daal di may tontu daan ne ma loolu koy sant Sëñ Tuubaa bu mag a mag la loolu koy dama ciy bég lool daan ne ma lii de Sëñ Tuubaa rek ko man nga xam ne màggal gan rek laa bëgg lu ma ci am doyul daan ne incha allah maa ngi leen di xaar ci màggal gi ngeen ñëw daral si ma daal di koy laaj fan ngay dal màggal gi waaw fan mooy sa kër fi ñuy dal màggal gi mu ne ma Daaru Marnaan kër Sëñ diw man foofu laa nekk ci Sëñ diw foofu laa nekk. mu ne ma bu ngeen ñëwee ba Touba rek bu ngeen ma woowee dinaa leen jëlal taxi mu andi leen ba ci man bu ngeen ñëwee ma yóbbu leen ci kër soxna yi sëñ bi ngeen dal ci moom ndax comme ay soxna ngeen xam naa du ngeen mën a dal fi may nekk dama leen yóbbu ci kër jigéen ñi rek ngeen daal di dal foofu incha allah seeni berndeek seen lépp di leen fa fekk. ñu daal di kontaan lool ma wax ko samay morom mu daal di may laaj ban bis ngay màggal si ma daal ne ko xam naa buñ ne ginnaaw suba la ñuy màggal dinaa ñëw. mu laaj ma ñaata ngeen ma ne ko xam naa ñett la ñuy doon wala ñeent incha allah. mu ne kon baax na léegi nag màggal gi mi ngi ñëw daanaka agsi na ñu daal di koy woo mu ne kon baax na man ngeen na daal di ñëw saa yu ngeen ñëwee rek kër gi ñépp a ma xam bu ngeen laajtee diw rek danañ leen wax fi ma nekk ñu daal di am sunu confiance daal di waaj jël oto ñun ñëpp daal di ñëw bi ñu ñëwee ba Touba ñu daal di koy woo mu daal di jël daan ne jël leen taxi bu ngeen ñëwee ma daal di koy fay. ñu daal di jël taxi gën a am confiance ci moom daal di ñëw mu daal ne bu ngeen ñëwee bay waaj a agsi daal di wax ak borom taxi bi ñu agsee ba foofu ñu woo ko mu daal ne maa ngi nii toog ci buntu kër gi ñu fekk ko mu daal di toog ci buntu kër gi daal di lal foofu ak basang ak benn matelas bu ndaw waaye bi ñuy agsi xaw naa guddi lool ñu daal di sonn lool bi taxi bi agsee ba ci buntu kër gi mu daal di ñëw daal ne agsi ngeen sama gan ñi lii day xéewal la
lii Sëñ Tuubaa rekk moo ko man. daan na ay ca bisimilah wàcc leen ñu daal di wàcc daal di wàcce suñuy bagage daal di teg ci basan gi. ñu toogee mu daal nañu yéen de xam naa ne sonn ngeen lool waaye sëñ bi jar na ko. ñu daal di ne ko waaw daal di toog mu daal di wax beneen waajoo xam ne moom la toogaloon daan ne jëlal seen bagage yëpp nga yóbbul leen ko te kër jigéen ña kër boo demee nga ne soxna diw gan ñi ma ko doon wax ñëw na nañ indi café gi. ñu nit ñu daal di sonn ndax xam nga jigéen rek bu jugee fu sori ak màggal gi bu sonnee day daal di bayliku. ñu jël suñuy bagage yëpp daal di koy jox jël suñ saag yu ndaw yi ñu defoon suñ téléphone ak suñ saag yi ñu def suñu réeg yëpp ñu daal di koy jël daal di koy jox waa ji muy roñ daal di dugg ak moom ci biir kër gi ndax kër gi dafa daal di rëy lool. loolu amee mu daal di jël bagage yi daal di dugg ak moom ci biir kër gi mu daal di wax waa ji ne ko café gi waaye nag waa ji daal di dem toog na lu yàgg ñëwul nga xam ne moom dafa daal di wax sax daan ne ñii moom duñ indi café gi ñii sonn nañ ñu daal di naan bu ci kanamee fekk soxna si mën a libre tuuti ma mën leen faa yóbbu ñu mën daal di sangu bu ci kanamee bu ñuy génnaat fii ñuy soog a génn. fi mu toog daal mi ngi wax naan café gi daal xam naa war naa daal di ñëw ba ngeen naan café incha allah bu ci kanamee ngeen dugg ci biir. ñu daal di am confiance daan na ko xëy na dafa noppeegul wala soxna si daal di jàpp rek moo tax andeegul café gi. muy ñaxtu rek toog ba mu yàgg daan ne diw daal moo kéemtaane gan ñu toll ñi màgge ni jóge fu sori ñëw ba fii nii ba noppi seen dara di yéex seen dara wërta yéex dañoo war a gaaw ci li ñuy def bokk. daal di toog ba mu yàgg ma daal di gis mu yor téléphone bi daan ne alu kooku soxna diw mu daal ne waaw mu daal ne ko gan ñi ma la doon wax ak ki ma la boole loon ak café gi ba tey café gi ñëwagul mu ne ko ba mu yàgg mu daal ne mu daal ne waaw kon baax na naa xaar mu daal koy indi daal ne ko xam naa dama bëgg ñu ñëw dugg ci biir daal ne kon néeg bi moom ngay defar xam naa kon incha allah su noppee rek ñu daal di leen di indi ci biir. comme màggal gi moom dugg beeg génn bi day bëri ñooñu moom bay boo nga jox leen seen néeg ak seen caabi comme gan lañ ñoo xam ne xamuñu fii dara ndax saa yuñ bëggee sangu luñ bëgg a def ñu man fee tëj seeni bagage te xam naa boo noppee nga dugal bagage yi foofu ci biir rek. ndakate waxut ak kenn ci téléphone bi mu coupé daal di jàmmanteeg ñun ba mu yàgg daan ne kii daal xam naa ne yéex na lool xaaral ma jug dugg ci biir daal di dem indi café gi ndax xam naa ne maa koy gën a gaaw lool. fekk mi ngi yoroon benn téléphone tuus boo xamante ne bu simple la mu daal di joxe téléphone bi daan ne téel ma daal di ñëw ndax su defee noonu danañ ko gën a wóolu gën koo def lépp. ñu daal koy téye mu daal di dugg ci biir kër gi bi mu duggee ci biir kër gi nag toog ba mu yàgg ñëwul toog ba mu yàgg gisuñu ko ñu daal di dugg ci biir kër gi daal di laajte liw kuñ laaj nga ne xamuñu ko bi ñu laajee ba sonn ma daal di génn ci biti gis ñoo xamante ne ñi ngi tooge woon ne ma daal di leen di laaj am ci koo xamante ne nee na ma moom ci kër gi la nekk ma daal di koy laaj ne ko xam nga diw mu ne ma déedéet ma ne ko ki toogoon fee nag xam nga ko mu daan ne ma kee waaw kee de léegi la ma àbbu fii ak basang daal di ma daal koy jox noonu maa ko lalal matelas bu ndaw boobu sax mu daal di toog foofu. ko defee rek ma daal di yuuxu daal di dar sama bopp bi ñooñu daal ne ma lan ngay jooy ma ne ko expliqué leen fii mbir mi jaar ba fi mu yegg si fii ñu daal di ne ma kon day def nga loo xamul. ndax kii dey maag yow rek ñoo ci bokk yam dafa ñëw àbb ma fii ak basang ma lalal ko matelas bi mu toog foofu noonu nga xam ne waaja sunu bagage yépp daf ko yóbbu téléphone yenu yoroon ñun ñëpp ak xaalis bi nu yoroon ak sun saag yeeg lépp ca noona lañ ko yóbbee ndax biñ duggee ci biir danoo jaar ca yeneen buntu ya ndax kër gi dafa rëy daal di génn dem seen yoon ndakate waa ji lim doon wax lépp ponkalum sàcc la gëmul Sëñ Tuubaa gëmul dara ndax képp ku gëm Sëñ Tuubaa ci bisam bi jàpp naa ne di nga ci def leneen lu dul di nax nit ñi ak di sàcc ak di leen dóor mar mu doon loo xamante ne lu metti laa dund keroog bis boobu ndax bis bi ma njëkk a ñëw nga xamante ne lu metti moo ma dal muy loolu noonu par yàlla dogal ñooñu ñu nekkaloon ñu doon ñu
baax a baax ñu daal ñuy yóbbu ci biir dalal ñu daan ñi cotiseel daan ñi xamal nañu Sëñ Tuubaa de kenn du ñëw di ko wuyu si di am njàqare wala ngay tiit wala ngay gis looy ragal nga xam ne murid ya nekkoon foofu yépp ñoom dañoo daal di dajale seen alal daan ñuy jox nga xam ne ban fay jóge am nañ lu ëpp mboolem yére yañ fa andi woon ak téléphone ba ak xaalis bañ fa andi woon keroog daal bég naa lool ba xam ne Sëñ Tuubaa daal ndeke amul morom waaye it may bàyyiloo xel nit ñi ne mu ñuy màggali nan xam li ñuy def ak ñi ñuy jëflanteel ak ñi ñuy fekk ci biir kër yeeg ñépp ndax bari na ñoo xamante ne dañuy màggal si waaye yàlla indiwu leen fa yonent bi indiwu leen fa sëñ bi indiwu leen fa nun def ba nax nit ñi ak yóbbu seen alal waaye lu metti lii nga xamante ne moo ma dal bu ma daloon feneen furul fii ci Touba ci màggal Sëñ Touba gi mën naa ñaaw ba faaw kon daal xàmmee leen ñiy gàmmu ak ñiy raas dem. su fekkee da nga bëgg listixaar gu leer lépp di alquran ak sunna wool Cheikh Ahmed mu faj say aajo. su fekkee da ngay dugg ci sëy wala nga nekk ci projet wala nga bëgg a dem tukki ji wala ci sa wàllu yaram wooteel gaaw lépp lum la wax di nga ci teg sa bët su neexee